subhanallah. ñaata ci ay nit des fois ngay considérer ni ñi dañoo réer nekkuñu ci diine, ñii dañoo réer xëy na ci bidaa lañ nekk, ñii dañoo def lii, yow nga jàpp ne yow yaa nekk ci yoon bu jubbi, subhanallah. waaye ñooñu sax nga naan dañoo réer, ñoom dañuy yeew ay guddi di julli, subhanallah. subhanallah. bul juger kenn waaye juger sa bopp, yàlla rek a xam. góorgóorlu nga tegu ci yoon bi, te nag guddi lu mu néew am ci ñaari rakk nga jooy say bàkkaar, ñaan ngir yow, ngir sa njaboot, ngir yàlla gindi la, gindi say njaboot, gindi say wayjur, subhanallah. mbokk yàlla buy laaj jaami, kan moo may ñaan ma may ko, kan moo may jéggalu ma jéggal ko, kan mooy tuub ma baal ko, kan mooy, fekk jamono yooyu yaa ngi nelaw, subhanallah. après nga yeewu bëccëg di wane ni man maay diw, déedéet. diw yeewu na guddi sa, jamono yooyu la yàlla di waxtaan ak mooy xaritam yi. allahu akbar. bokkal ci ñooñu, bokkal ci ñooñu. c'est très dur waaye jihaadu nafs la, jihaadu nafs. est-ce que gëm nañ kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? naam, gëm nañ ko, ni borom subhaanahu wa taala kàddu yonent sallam dëgg la. kàddu borom subhaanahu wa taala kenn du ko weddeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla day wàcc ci asamaan àdduna naan jaami, kan moo may ñaan ma may ko, kuy jéggal ma jéggal ko. jamono yooyu foo ne? yaa ngi nelaw, subhanallah. course yi guddi la ndax mën a am leeruk bàmmeel, ndax mën a taxe bés penc. kon bokkal ci ñooñ di jóg ndax yàlla bëgg leen. yàlla bëgg ñu yërëm.